Pape Alé Niang doon defee moom Pape Alé Niang yéeni kaay bi di Walf Quotidien démb taskatu xabaar yëpp ànd nañu doon benn xale ak mag ñi nekk ci presse bi génn ne nañu bàyyi Pape Alé Niang ànd doon benn defar sàppe yi mbagg ak mbagg ñu dox bi ñu ne jël ab journaliste yóbbu ko ca prison foogoon nan ni waaye du amati fii ci réew di Sénégal waaye Macky Sall moo ñu delloo ginnaaw rek te nit ki moom bu avancé wul rek mu ngi dellu ginnaaw Ndeye Rokhaya Mbodj waxee nekkoon ca RTS ki di Mamadou Oumar Ndiaye di directeur de publication bu Le Témoin na Macky amul droit tas ak tasaare liñ tabaxoon ci atum 90 ba tey ji ci presse bi ba tey ji presse Sénégal am mandarga bu am solo Macky Sall naam yàq la fi nekkee yàq lépp moo tax waa CAP ne ki di président Macky Sall na bàyyi Pape Alé Niang bu mu ñu delloo ginnaaw te nag kafu ñu réew ñu dee Walf Quotidien presse bi yëpp a àndoon jël leen yónni te yàkkamti leen jëli Pape Alé Niang la ñuy def loolu la waa presse bi wax moo tax démb ñu wàcce woon ci mbedd mi yéenekaay bi di Sud Quotidien bu Pape Alé Niang moom la taskatu xabaar yëpp wax du rek ci Ndakaaru Kees Sédhiou ba ci diwaanu Diourbel taskatu xabaar yi génn nañu wax ne nañu bàyyi Pape Alé Niang ndaxte liberté de la presse du nangu ku koy salfaañi Sénégal du rek waa presse bi ñoo fa nekkoon politique naka noonu société civile bu Sénégal dikkoon na renfort média yi média yooyu le ñoom ñëpp ànd yuuxu démb mer ba futtu ci yéenekaay bi di l'info ngir ñu bàyyi Pape Alé Niang kenn desul woon mbir may takarnaase ñëpp ànd di wax benn wax bi nanu libéré Pape Alé Niang libéré Pape Alé Niang journaliste place am du ca prison place am ci rédaction yi la te nag nekk journaliste Sénégal mi ngi bëgg a doon risque de ci nguuru président Macky Sall gi Ibrahima Lissa Faye jiite CAP ne taskatu xabaar yi du nu nangu ku leen ngalaab de politiciens yëpp bu nu sañoon taskatu xabaar yi nekkal leen fi di wax lu leen neex waaye taskatu xabaar yi Sénégal du nu ko nangu di ko def ba noppi ne kenn du ko wax loolu amul fenn te presse bi ñëpp benn lan Ibrahima Bakhoum ne bu dee benn taskatu xabaar rek lañu laal nañu ñëpp moo tax ñëpp jug démb di wax ngir ñu libéré kii di Pape Alé Niang kii di Mamadou Oumar Ndiaye di ngonk ci taskatu xabaar yi doon kilifa gu mag jiite Témoin ne démb bu teewee ca ndajama mooy dafa ñëw teewal kii di Babacar Touré bu Sud FM naka noonu kii di El Hadji Seydou Lamine Niass ndaxte bu ñu fekkoon yooyu leen ndaje ku leen fa dëgg rek na leen wax massa ndaxte dañoo bañ ba dee ndaxte musuñoo nangu rek ñiy salfaañe ak di toroxal taskatu xabaar yi Sénégal moo tax Mamadou Oumar Ndiaye teewaale Seydou Lamine Niass ak Babacar Touré ñi ngi leen di jooy ba tey jii waaye nag démb ndajama yéen kaay bi di suusu aanee li xajamal cere ji mooy bari na ci ay kilifa yu teewoon waaye ñi di patronat bi di patron de presse yi bari na ñoo xam ne teewuñu loolu nag fu ñu ko teg la kenn xamul waaye li ñëpp xam mooy sunu gaynde yi dinañu football ca coupe du monde te Sadio Mané di ci bokk yéen kaay bi di Le Soleil ne forfait bu Sadio Mané confirmé nañ ko match d'ouverture bi dimanche la ci diggante Qatar ak Équateur sunu gaynde yi altine incha allah la ñuy janook Pays-Bas bu ñeenti waxtu jotee gaynde yi ne noppi nan ngir soobu ca coupe du monde ba naam Sadio Mané bokkul Kalidou Koulibaly ne loolu kay moo fi sës rek waaye ndaw ñi ñoo war a jël seen wàllu wane seen bopp ginnaaw Sadio Mané bu dee même Palis Mendy mu ne coupe du monde ba bu dee ni qualifié nan fa nan ko gërëmee kii di Sadio Mané kon nan ko sargal Moussa Fane naam ne absence su Sadio Mané ca mondial ba da leen di gën a yokk jom Seny Dieng gardien de but ne di leen fexe ba gagné match bu njëkk bi contre Hollande sargalelee ko askanu Sénégal naka noonu Sadio Mané Nathan Ake mu ne même bu dee ni Sadio Mané footballul ca boobu lay jongante moom défenseur bu Manchester City ne du tax ñu bàyyeeku di seetaan Sénégal mi dox ci seen kaw Kalidou Koulibaly ne ñàkk teew Sadio Mané ci yéenekaay bi di Walf Quotidien dina diis de Seny Dieng dina metti de Moussa Fannam ne biñ jotee boobu lee xibaar ci tiis ak naqar la ñu nekkee même Palis Mendy ne mondial ba daal nan fa teewal Sadio Mané ndaxte moo tax ñu qualifié Sud ne lu mënta am mooy mondial bi ëllëg lay tàmbali di dimanche loolu nag di fête bu rëy ci footballu àddina bi ñuy ñaanal sunu gaynde yi moom nag ma ngay fëgg dëndam du yuuxu ndam ci liggéey bi ko nguur gi sant mooy Abdou Karim Fofana ci njëg yi ne wàññi nañ ko yooyu juróom yéenekaay bi di Le Quotidien ne état bi taxoon na ngir ñu wàññi njëg yi Abdou Karim Fofana mi ñu dénk commerce ne téeméer boo jël juróom-ñaar fukki ak juróom appliqué nañ ko ci prix yi est-ce que appliqué nañ lañ waxoon ñoom waa Pastef loolu la yéenekaay bi di l'Observateur di laaj ne Pastef bu Ousmane Sonko ni nekkee ci opposition bu Sénégal ak kàddu yéen waxoon ni dinañ ko jëfee l'Observateur di jàngat waxet li jëm ci mbiri cumul de mandat bi gars yi di ŋawtee yéenekaay groupe Futurs Médias bi fësal Ousmane Sonko mel ne kii tiiñal waa Pastef naan seen crédibilité ak seen kàddu fa la féete
ñu jeexal ak lamb jeeg yéenekaay bi di sunu lamb ci combat bi war a dox ci diggante Eumeu Sène Junior ak kii di Serigne Ndiaye 2 bu Fass yéenekaay bi di sunu lamb ne combat boobile Gaston muy ki ko tëgg mu doon un combat par procuration dañuy fàttali fanweeri at ci ginnaaw ci combat bi doxoon ci diggante kii di Mor Fadam ak Moustapha Gueye di fàttali ni boobile combat Mor Fadam moo daanoon Tafa Gueye te la Youssou Ndour fentoon way wi naan Moustapha Gueye yaa daanu mel na ku daan ndaxte gooto yàqul déru bay indi leen garab gu yéeme di faj juróom-ñaar fukki jàngoro 70 maladies loolee tax mu dippee ko ci faaxu joni Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension hémorroïde interne externe estomac rhumatisme ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy lii di kuli nag ak góor gu tëlee ulcère impuissance sexuelle fatiguement général nag moo ci man yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye Sam Notaire marché jeudi en face terminus 38 dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi 77 la 767 57 11 Sifaahu joni daal mooy mos dolli.